gars yi dama bëgg ñu seetaanandoo Bachir ak waa Israël depuis guerre bi commencé ba léegi dañ déglu Bachir non Bachir rey na ma. Israël de fi mu ne nii seen dôme de fer bi war a baare missile yi comme Béthio dëm lu ñëw rek day dugg lu ñëw dugg mënatu la baare dara missile yaa ngi dugg normal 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 gisagoo leen dara banni Israël waxoon naa leen ko gisagoo leen dara yàlla dina leen alak ba ngeen jeex gisagoo leen dara wallahi vive l'islam. Trump moom dañ ko ne bàyyam moom monde bi wala Trump moom dañ ko ne moom monde bi Trump dof bu réew la te yabaate quoi di menacer waa Iran yow Trump da nga bëgg a sampul da ngay nappee xaju gaaraat nga doo dara Trump is bullshit. Trump is very very bullshit. yónneel leen ma ko vidéo bi mu gis ko waay. na israélien bu yàqagum tubayam pour l'instant de yéen gisagoo leen dara sax fu jàmm xëyut bu mu fa gont yàqagoo leen seen tubay sax yéen dinañ leen duma di leen duma ba ngeen tëddal seen bopp du da ngeen a réew rek sonal nit ñi sonal jullit yi gisagoo leen dara yow moom yàqagoo sa tubay. non gars yi Bachir moom heure bu missile duggee Sénégal moom la wax leen ko nag moom li muy wax ne na ko engagé te bu bàyyi ñu mi ngi jàpp gars yi israélien yi di wax lu ko neex te bu guerre bi commencé ba léegi Bachir mayu ñu jàmm foo dugg dajeeg moom te xamuñ li cas bu sérieux la buur na yàlla cas bu sérieux la te mu ngi ñuy dugal de mu ngi ñuy dugal depuis keroog ba léegi war ma duggee TikTok moom laay njëkk a jàkkaarloo man kii moom il faut que ma def vidéo ci moom Bachir ngir yàlla ak yéen tamit may ñu jàmm te bu ñu dugal ci ay guerre ñun xamuñu loolu wax dëgg yàlla xamuñu ko ñu ay lacrymogène nañ xam yooyu nañ am te yooyu sa dafa ëpp ci ñun kon nag ngir yàlla ak yéen tamit may ñu jàmm.